أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi ñëw ci li nga xam ne mooy alaamatu saa di mandarga ak signe yi nga xam ne nii moom mooy tegtale ne yawmal qiyaam jege si na yi nga xam ne mooy publicité bis bu rëy boobu ndax kat yawmal qiyaam bis la événement la boo xam ne ni événement bu rëy moo la ëpp te événement nag bu tollee noonu buy jub si faaw dina am ay publicité moo tax yàlla dogal bis penc ci am ay signe ay mandarga yoo xam ne buy ñëw rek buy feeñ mooy tegte ne léegi tey àdduna bi jeex mu am ci yu ndaw yoo xam ne 90% yëpp feeñ na te bokk na ci yu ndaw yooyu yónni gi ñu yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mooy ki mujj ci yonent yi ginnaawam yonent dootu ñëw kon kay ginnaawam àdduna day tukki aw xeetam ginnaawam weneen xeet dootu ñëw mooy tekki ne kon àdduna day tukki kon loolu mandarga la ci mandarga yu ndaw yi bis bañ ci nag nekk bis boo xam ne jege si na lool ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la yàlla wàcce ay alquran ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum nit ñi kat bis biñ leen di réglé jege si na waxaat ci beneen aaya ne iqtarabati saa bis bañ ci jege si na looloo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon man kat àdduna bii mënuma fee dund di xeewu di dund gu neex te borom béjjën bi nga xamee ne nii boole béjjën boobu muy bëftu bi rek àdduna tukki yonent bi ne nag ki yor béjjën ba seex na bu yàgg di xaar ñu jox ko ndigal rek mu daal di ëf bu ëfee àdduna bi tukki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee lii ak jamono bii ñu toll lu mat junniy at ak ñeenti téeméer daw na ci diggante bi kon xanaa gën naa jege si loolu nag day tekki ne kon ñun ñu ngi dëgmal bis penc mu ngay gën a jege si rek bis penc boobu nag am ay fukki màndarga yu mag yoo xamee ne nii ñoom ñoo sës ci bis bi bu ñëwee rek day tekki ne ba ca mujj fukkeel ba buy jeex rek yawmal qiyaam day taxaw yonent bi ko tuddaloon saxaaba yi boroom xam-xam yi tegale ko mandarga bi ci jiitu moom mooy xurujul masiixi dajjal génn gi nga xam ne nii góor bu ñu naan masiixi dajjal dina ko génn masiixu dajjal góor lay doon nit lay doon it duhul seytaane ab patt la am na ñaari bët waaye benn ba mooy gis beneen bi maanaam dañu ko far ba beneen côté bi amul bët diggante ñaari bëtam ya dañ cee bind kaafir nga xam ne képp ku nekk jullit moo xam mën nga liir moo xam mënoo liir boo ko gisee di nga xam ne lii ñu bind ci diggante ñaari bëtam yi kaafir la mooy tekk ni kii ab yéefar la bu leen ko topp waaye ku duxul jullit mënoo ko xam mënoo ko gis ku toll ci digg waxambaane lay doon ku am doole lool lay doon moom masiixu dajjal mu ngay génnee ci dëkk bu ñuy wax Isfahaan yonent bi dafa waxoon ne ci côté penku bi lay génnee dëkk bu ñuy wax Asfahaan foofu lay génnee di wax Asbahaan dëkk boo xam ne nii ay juif ay yahud ñoom ñoo fay dëkk bu génnee ci dëkk boobu lu tolloog juróom-ñaar fukki junni yahud daañu génn ànd ak moom topp ko amul fu mu dul jaar amul fu mu dul dugg daanaka ci àdduna bi fépp lay dem xanaa kay ñeenti place la ne dafa dem muy Makka ak Madina ndax yàlla koy wattu masjidul Aqsa dafa dem ñu ne tuur jabal bi nga xamee ne nii montagne bi nga xam ne ci la yonent yàlla Isa bu wàccaatee fa muy làqatu nekk fa foofu it du fa mën a dem.
bu génnee dina am ci àdduna bi lu tolloo ñeent fukki fan, waaye ñeent fukki fan yooyu bis bu njëkk ba mu fi njëkk am yonent bi nee na dina yàggee ni am at, ñaareelu bis ba yàggee ni weer, ñetteelu bis ba yàggee ni semaine, yeneen fanweer ak juróom-ñaari bis yi ca des nag mooy mook sun bis yi rek ñooyam ñoom ñooy toll. saxaaba yi laaj yonent bi ne ko bis yooyu nga xam ne dana yàggee ni at moo ndax ku ci julli benn bis juróomi julli kese ndax dina la doy ne déedéet, boobaa dañu koy nattale, maanaam bis bi dañuy jàpp ne war nañ ci julli 365 jours. kon 40 jours yooyu lay am, waaye 40 jours yooyu dana ci dem fu nekk ci àdduna, dana ci yàq fu nekk, tasaare fa ak kéefër, tasaare fa ak mooy yàlla, weddiloo ñu bëri. muy tegtale ne moom kat fitna la bu rëy boo xamee ne nii ku ci yàlla musalul danga ko topp. fitnaam ju rëy jooju moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax ne diggante bi yàlla bindee Aadama ak bi bis penc di taxaw amul benn fitna bu fiy jaar bu ëpp fitnatu Masiix Dajjal amul. taxit yonent bu ci nekk bi mu fi ñëwee balaa mu fiy jógee wattali ko noo la ay nitam moytuloo leen ki nga xam ne nii moom moo di Masiixu Dajjal. bu génnee moom Masiixu Dajjal di fitnaal nit ñi bu ko defee yàlla da koy jox ay maanaam xawaariq ay kéemtaan yoo xamee ne nii kenn mësu ko gis. bu ko defee ku sa ngëm yàlla nooy, ku yàlla sa xalul ci gëm yàlla rek kéemtaanam yooyu muy def dina la xëcc ba boole la ci am mbooloo. ndax kéemtaanam yooyu ne ñu àgg na ci dina dem ci aw nit di leen woo ne leen gëm leen ma, nit ñooñu bu ñu ko weddee bekkoor xaw leen a rey, dara duñu ko am ci àdduna lu ñuy sàkku ndax wedd gi ñu ko wedd rek. mu dem ci weneen nit ñu gëm ko, yàlla dogal seen suuf ak seen lépp naat ba maara day tàddi. kon Dajjal fitna la. fitnaam yooyu bokk na ci dina ñëw ci nit ànd ak moom dem ba ci bàmmeelu waajuram ne ko ndax su ma dekkalee sa waajur di nga ma gëm. bu fekkee koo xam ne nii ku nooy ngëm la wala ku gëmul yàlla la, waaw la koy tontu. waaye bu fekkee nag ku gëm yàlla la moom naan ko man kenn rek laa gëm, mooy dundal, mooy deyal, mooy dekkal, mu yàlla suñu borom subhanahu wa taala. bu ko defee bu àndee nit ki dem ba ci bàmmeelu baayam, bu dóoree ci bàmmeel am jëm mujj génn joo xamee ne ni nit ki mënta weddi ne kii du sama waajur, léppi waajuram melokaanam ak lépp la yor. waajuram woowu ki génn ci bàmmeel bi ne ko doom kii kat ci dëgg la nekk, topp ko gëm ko. nit ko gis koo xamee ne mënoo weddi ne sa waajur la, mu génn ci bàmmeelam wax la lu mel nii, nga xam ne bu doon ci gént nga ko gis sax mu wax la ko danga koy gëm. rawatina nag boo ko gisee yaqzatan laa manaama nga gis ko mu wax la lu mel noonu danga koy gëm. waaye it nag du dëgg waajuram moo génnee ca bàmmeel ba, waaye ka génnee ci bàmmeel ba seytaane la, yàlla may loolu seytaane. kon bu ko defee Masiixu Dajjal yàlla daf koy tàggatal seytaane mu ànd ak moom parce que ñoo bokk benn messi. kon loolu fitna gënu ko rëy. bu ko defee kon Masiixu Dajjal moomu kooku mooy fitna ak mandarga signe bi nga xam ne moom moo jiitu ci signe yi nga xamee ne bu ñëwee mooy tekki ne bis penc ci ñëw na. foofu la ñuy yem beneen yoon ñu andi beneen bi ci topp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.